رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. limu moom mu téye ko bu wér limu bokk mu diisoo ca ak ñamu ko bokkal limu doonul dara mu maandu ca yoonam bancaani. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na nañu mel ni ëkk te bañ a mel ni xob ndax xob ngelaw mën na koo dugal ci pax te du ko fa génnee ëkk nag fu ko ngelaw fekk fa la koy bàyyi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na ku nu defal ba ku am bët gis ko war ngaa sant rahmaani rahim. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na defar sa bopp ba ku la gis xam ni Serigne Touba amul morom moo gën foo toll di wax ni Serigne Touba amul morom. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na diggante def ak bàyyi ku ngeen fa séendoo Abdoul Ahad man damay def rek baa ma bàyyi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na tuub mooy garab gi nga xam ni suñu ko dee naan waxtu wu jot dara dootuñu dal. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na ku la gën a mën a joxe bu ngeen xeexoon mu man la. Cheikh Abdoul Ahad ku am bët gis ko war ngaa sant ba ku am nopp dégg ko. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na Serigne Touba laa doon liggéeyal te muy lu wér ba samay morom raw ma nopp ma su koo dégg te bët mu su koo gis. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na politique oto bu paan la ñi koy puus duñ ca dugg. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na gàttaayu àdduna lu mat a xam la ngir lu dalee fi barab yam fi barab lu ne gàtt na waaye li àdduna di gàtt gàtt nit moo ko gën a gàtt. maanaam doomu aadama boo gis rek lu mu gudd gudd fan fi la fekk àdduna te fi la koy bàyyi. doomu aadama ci boppam lu mu gàtt gàtt ak manadi moo ko gën a gàtt ngir ku nekk am na ab diir door a man dara te boo fi yàggee tële nga ab diir door fee jógee te man soosee li muy gàtt gàtt moo yor àllaaxira te àllaaxira yëmul fenn. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na manees naa baax baloo wax. Abdoul Ahad Mbacké nee na fu jàmm yendu ku xam lu mu waxul moo fa yendu ak moom. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na mbalaanum sutura ku ko yàlla sàng lu mu tëradi ay tànkam du feeñ. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na ñett ñii ñoo yàq àdduna ku xamul dara tey wax ak ku xam tuuti di wax lu bari ak ku xam ba pare di noppi. yàlla nañu ko yàlla fayal wasalaamaaleykum wa rahmatullah. baloo dégg muy dëgg. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na bul bañ ku la xeeb waaye bul nangu ku la yeb. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na àdduna teraanga amu fi sutura rek moo fi am te ku bëgg sutura day nangoo liggéey àlaaxira ku bëgg yàlla yërëm la da ngay nangoo jaamu yàlla. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na daraja boo ko jëndee mu xàcc wërsëg boo ko gàttandoo mu dëpp. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na wax bala maa ànd ak kenn képp koo xam ne yaa ngi naan bala maa ànd ak nit mu mel nangam ak lu bon mu ngi mel ni nit ku ñuy naw ci bari yére te yére bu mu simmi teg ko ci taalub sawara yàgg ci rafle lay mujj. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na lu waay di wut a xam yàllaa ci gën lu waay di wut a am yàllaa ci gën lu waay di wut ngërëmam yàllaa ci gën. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na nit war naa xam li mu moom ak li mu bokk ak li mu doonul dara. li mu moom mu téye ko bu wér li mu bokk mu diisoo ca ak ñamu ko bokkal